baax na fi baax na. jugal rek jugal moom la. kay gis nga jox ma kàddu gi. ak cër bi moo gën nga jox ma kanakeen. di nga baax li ma la wax. waaw kay jërëjëf ci cër bi. man nag kilifa gi. toogaay amatul. daanaka dama nekk si njaaru ak moo jàll. subhanallah njaalooy jàmm yow kilifa gu toll ni yow amoo dara loo mu wax mag mu toll ni yow nga njaaloo nga ne ci nan. dama takk jabar. takk jabar. dama ko takk suuf. te benn jabar laa sëye. takk suuf mooy lan. takk naa ko sama jabar yëgu ko su ko yëgee nga ñàkk suma jabar sumay doom man naa dëngoog ñoom ilaa yow mi téye. kon maanaam yow bu ma la déggee takk bi nga takk takk suuf gi mooy est-ce que yow xale boobu jullit la. ay mbokkam yëg nañu takk gi. bu baax. say mbokk yi tamit yëg nañu ko. ñoo ko ñaani woon. xale bi mbaa nekkul ci buum. déedéet. ëmbul teg ci. déedéet. waaye yow maanaam yow li yàlla wax yëpp yow def nga ko ci ba pare nga ci am jaaxle bi man loolu moo ma jaaxal man. looloo may gis yow. sa jabar ji gi nga xamante ni bi moom nga takk muy sa aawa yëg na ko. sama dee xaj na si. sama adduna bu tukki xaj na si. sama doy dutuñu ma nangul ilaa yow mi diini. ilaa mu jul mu samal. waaw mais moom ñoom nag lu mu mënti demee dañ ko war a yëg. kilifa gi yedd yëla ma ko gën. xam nga lan la munoo sàmba mënta mën kanama mën ginnaawam ndax dangaa njaboot te kii danga koo takk ci diine te bu ëllëgee boo fi jógee itamit nga am ak moom ay doom man foofu moo tax may wax foofu lay waxee ndax mag ñi bu njëkk sax daanañu takk aawa siiwal ko waaye ñaareel dañuy takk ba pare door a dem yëgal ko aawa waaye ak lu mu mënti demee itamit da leen ko war a wax ndax ëllëg moo tax su demee tey jii ba yàlla na yeex boo fi jóge woon tey jii miraas taxaw man foofu moo tax may wax. loolu lépp dëgg la waaye man sama jëmi bopp maa ko mënut a àggee soxla si kooku dee sax moom a gën a wute ko lu tax muy benn jabar laa signé woon. waaw benn jabar boobu nga signé ci ay këyit la fële. dëgg la. waaye nag lii diine l'islam la am nga ba ñeent. waaye dama koy waxee soxla si. ah nga wut ay kilifa yu ko àggee. benn jabar rek laa signé woon jeex na. asalaamaaleykum. waaw. maa ñëw. maa ngi ñëw naa ko. noo def yaa ngi ci jàmm. waaw waxuma yow looy def si nekk xale yi nii. bëgg noppal rek di jaay. tey boo fa nekkee doo mën a noppal bur gi xale yi ci mbedd bi. nee naa ba tey waxtu yi bu ma si xool si. yow mën di jaay bu ma la xool ku may xool nag. na xaw ma ko. ah yow sa mbubb mi rafet na ma loolu nag di jaay mais dafa tàng nag. tuddee naa la bu mu ñuul bi day jàpp tàngaay. waaw ma ne dama laa bëgg poser benn question. jigéen ñi ak góor kan nga si gën a ñeme sa xel sa fit kan nga si gën a ñeme. xam nga boo gisee ma lay poser question yi dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy am fii lu mel ni gegenaay fii gegenaay bon mu am salaamaaleykum. am yendu leen. ah wax ji nag mu ngi bëgg a commencé. dama ji la xam nga danga maa laaj lu tax ma ragal lu ma ragal sama morom jigéen ragal ma sama morom jigéen. waaw. lu may dox di ragal sama morom jigéen. daal damay poser question. waaye nag ba mu des nag mu ñëw fii ci biir kër gi fii moom maa géré keneen bokkul yow xam nga li nga signé bu baax di jaay. bu baax. wuy ma fii bu baax. bu baax bu baax waaye dañuy waxtaan rek yow. wuy ma yaay sama xarit. di jaay dama ji la xam nga li nga signé laa wax.
waaye ma ni xoolal changé seen bopp ñoom lamba ji dutul am si koor gi. ma ni fii wuy ma fii yaa ngi dégg voilà. wuy ma coupé waxal man. xoolal yow tey. danga maa laaj. soxla ñu ndongo ji nañ dem. wuy ma. nañ dem nañ dem waaw nañ dem yeggalee foofu waxtaan bi tey moom lépp dina leer di jaay. tey moom nañ dem tey lii yaa ko moom tey. mais kii mënu ma ko ñàkk a wax il faut ma wax ko du ma rey du rey boppam waaye booy kii dama ko koy wax du yàlla du yonent bi waaw loo xam ne nii mënul continuer il faut ma wax ko ah waaye kan attends xaaral